yeen wa mairie bu Fatick yeen ngui koy rafetlu wa ñu ngui koy rafetlu bu baax baax waaw ndaxte nak ñun duñu hésiter waaw état lu muy def diko def ci sa commune da nga war am droit de regard manam ngay xol di setlu lepp lo gis muy xawa doon lo xamné anomalie la wala day indi lenen lo xamne mengawul ak li nga xam mom la population bi soxla dañ ci addu madame le maire ñi ne lañu avant ñuy tambalé liggéey bi dañoo ñew waxtaan ak yeen yeen xol ci yi nga xamantene mom ngeen bëgg moy di priorité yi pour ñu mëna commencer fofu liggéey bi mais buñ waxé la route principale bi joggé lycée dem au niveau du centre ville tali bobu ci lima expliquer dafa melni liggéey bi bu ñewé ba ci juma yi nga xamanteni mo dem stade fa la yëm li dess ci tali bi ndax bokku na ci programme bi wala yene soxlawul parce que fofu bari ay kamb auto bu fa jaar yaqku deful parce que tamit état dafa yaatu ndax promo ville nekk fi dañu am yenen programme yo xamné bu melni ajetut amna yenen projet yo xamné ñu ngi fi waaw yoyu xey nak bu seen borom ñewon tay dinañ ci mëna wax mais duñ ci mëna xoss mais pour wax la né non buul def sen promotion non dañ def ma promotion kenn waaw ku ne xam nga né mairie de membrement état la waaw bien que dañu am suñu gestion libre nak mais de membrement état lañu donc lepp lu état di def fi ci dëkk bi ak fep fu mëna doon commune ba daf ci def loxom def koy xam da fay am droit de regard xol ba xam ndax li ni la wara dem wala demul non ni la ko bëgge wala bëgge wu mako non té lolu dañ koy wék rek ci bëgg bëgg askan wi donc dañ ñu am yeneen programme yo xamné yoon bobu nga dañ ko wara jël en charge lolu taxon ñom bi ñëwé ñu xol yeneen yi nga xamné amuñu won programme bu fa wara def ñu jox leen lolu ko wara légui kon fim nek ni dal yeen wa mairie de ngeen croiser les bras bayyi sen partenaire mudi wa promoville muy liggey dekk bi yeen lan ngeen ci def yeen ñu liñ ci def bari na parce que liñ ci def wax na la ko sank waaw liñ ci def moy ñom xam nañ ko parce que fep fuñu est ce que yeen am ngeen lu ngeen dégager ci sen gafaka li ngeen dégager ci sen gafaka ñew def ko ci sen programme waxuma ngeen yokko sen programme mais ngeen tambalé fo xamantene ñom bokul ci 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 ñu wara liggéey est ce que yeen ngi koy def ñun am na suñu budget di te suñu budget dafa na na suñu forum ñun budget bu ñu def dañuy def forum forum budgétaire aux compétences yépp impliquer les délégués syndicaux les associations quartier bu nek da fay def évaluation xol besoin li mu soxla ci walu santé te walu éducation ci walu compétences transférées yépp bu ko defé nak ñu organiser ben forum inviter les services techniques ñu ñëw ñu tok ñu né ah quartier sangam kat li ak li soxla nañ ko fa waaw est ce que bi ngeen commencé liguey bi ba légui promoville bi mu commencé ba légui amul yenen gox yu ñëw ci yeen né len lutax yeen bolé wol lañu ci programme promoville dedet vraiment amul ben gox bu ñëw di réclamer parce que liguey di casse Fatick amul tali bu baax da ya nga gas dekk bi ndox ma ngi ta mënul ñak wax na la ku bëgg omelette fokk nga toj nen waaw assainissement mom fu mu jaar toj am ndax nak tiwo yu jaar ci souf la di nga gas fu am tali di nga gas fu amul tali désagrément yoy nak ñu ñoy muy ñun population te xamne muy projet yi nga xamne ño yor assainissement bi muy programme yu bess yi nga xam ñoy ñew lool yépp ñun dañ koy jël en compte ndax dekk bi kat bu tayé yakarna ran ji li xew té lolu mënu ñu wax né c'est à cause des tali dañuy wax né lolu c'est un phénomène bo xamné national ba par lo xamné aussi dafa joggé ci yalla ndax li wacc ci ndox ren mosul am en tout cas ñun depuis bañ judo ba légui mosuñ ko gis kon lolu mo waral tata yu bari waaw té gis na né xamna ku ci son wa mairie ñoo ci jitu kon lolu xam nga kon ñun buñ ko sañ lolu du am donc motax nak dañu am dañu ubbi suñu bëtt xol li nga xamne mo wara am ñu nekk ci soit ñun ak suñu fonds propres soit ñu def appel état ci bopam lim wara def mu ngi koy def mais buñ amé yeneen partenaire aussi ñu ñëw jappalé parce que da xam nga budget municipalité compétence am sax amna fu mu yam waxatuma nak budget bi ci bopam waaw budget municipalité atanul tali lolu population bi dañ ko mëna wara xam waaw mairie mën ta tax tali ndax tali ay milliards wax nañ leen ko fi légui ay milliards ñokoy defal donc budget bo xamné agul milliard so ca bëggé def lepp ba paré tabax ca tali té tali di dépasser ay milliards
du soti xam nga donc lolu population bi dañ ko wara xam yeen dal yeen wa mairie fatal amoleen doole lañ meuna japp ko par gu bari wul ah pour ñu am doole pour ñen am tali pour ñu am doole pour mairie am doole lolu benen débat la benen débat parce population bi il faut ñu xamne taxe ñuy fay ci la mairie di amé dal te ñu bari duñ fay taxe voilà monsieur voilà mbok yi belegi yene nga ci Fatick FM 92.8 la radio régionale de la RTS fatelé nak yene nga ci sen émission spéciale bo xamanteni dañ ko jaglé ñi nga xamanteni ñoti wa promo ville di waxtane li nga xamanteni mo jëm ci sen taxaway fi ci commune bu Fatick ngir taral dëkk bi même bu féké né amna ay touti lënt lënt ci biir sax ñom ñu ngi def sen liggéey bu baaxa baax té amna lu bëri lo xamanteni ñu ko ci xaarandi fatelé nak bi lé émission yene nga koy dégg mën nga ko dégg ci radio Ndefleng FM mo ngi en direct ak yene depuis la RTS Fatick ak ñi nga xamanteni ñoo di wa MCM ñoo ngi ci wa Fatick TV ñoo ngi ci kon nak mbokk yi rek li moy doon solo waxtaan bi bala ñuy demat ci monsieur Mohamedou Oba monsieur Mohamedou Oba kan lañu mëna xaarandi jeexitalu liggey bi ngeen di sumbu fi ci biir Fatick be Fatick mëna taru be melni dekk yi gëna normal comme li ma gis ci Kolda waaw bonen ne kagn lañuy jéxal mom deug deug yeen danen di non warna am app parce que mëno len di chaque fois ngeen di gas deuk bi rek di dem di défar non fofu fokh ñu rañi la ñen ñoy gas té madame le maire wax nako ku bëgg omelette deug deug fokh na toj nen et encore une fois il faut pour ñen xam doxalinu Pomerville il faut ñen mëna rañalé lama doon wax sank manam tay ci taxawayu Pomerville lu bon état duggal na ci ñett loxo wala bok Pomerville ci bopam amna tay di ñett loxo fi ci biir fa ben loxo bi mo jëm ci bëssé yi loolu kilomètre tali bañ doon def nopi na mi 2 km tali moy suñu premier projet buñ fi def defar nañ ko ba sorti na machallah may tali bu solo binen de am wax am solo joggé xawma émetteur Lugandem wa tali bobu anam programme bu paré la ba paré ba tali bobu jéxé tamit yalla sutural nañu ci doxalin lolu mom la doon wax sank ben phase de financement la bu joge ci financement direct état du BCI du budget consolidé d'investissement joge ci loxo état directement ñu indi suñu benen loxo jëm ci walu xeyu ndaw ñu gis nañ effectivement lu ñuy def tay ji tam deug deug pour yokku tar dekk bi ak tam yokku améliorer cadre de vie bi lolu tam benen patch la patch bobu mën nañ ne tay ji fu mu tonni au moins 50% liguey bi sori nañ ci kon fim tonne mën nañ japp fi lek juroom benn wer deug deug patch liguey gogo wax nañ ko mëna tej mais buñ ko tejé tam téréwul suñu loxo dañ ci Fatick ñettel loxo gama don wax dañ moy programme bu bess bi na xamni peut-être na baye sax après mortal gën ci delu ci di phase badaya de benen programme bu bess bo xamni lu bon dina dem ci nang mi kilomètre tali ak leneen fofu waaw fofu tam lan la ci bëgg wax may ci guñu ciëgal Fatick ak buñu xol xeyu ndaw ñu ci programme Pomerville tay boudé Pomerville ci 5 communes la nek ci Sénégal Fatick ci commune bobu la bok boudé jël tam Badaya tamit Pomerville bu nekké ci ñent commune di Kédougou di Kaffrine di Oussouy Fatick mo lay ñentel kon ñu wone encore une fois doole gi nga xamné jox nañ ko Fatick bu programme yi nga xamné lu mu néw boudé ñent la wala juroom ci Sénégal bamu dekk Fatick min ci biir est ce que du nekul lim doon dekk président de la république lolu du anam parce que budal lolu kon ci tambalitu ndiekel amna yenen programme yo xamne meun nañ ko ci duggal et sank mo tal amna lu mu leerlu du programme Pomerville dafa du programme bo xamne état moko ngank président de la république excellence Macky Sall moko fi tek mais daf ci and ak liguey ay bailleur te ñoom ñep nak dañu nek ci ben cadre technique bo xamne lepp lu ñu dugg dañ koy xayma dinañ natale population bi nu mu toll dinañ natale ndaw yi nu ñu toll dinañ natale dekk bi lu mu manké ci fann yoyu nak lañuy xayma pour nañ dem dekk sangam wala dekk sangam ci dekk bi lu mu manké damay demat ci programme xewu ndaw ñi gidaw pavage bi kon benen programme bu ngeen ko sumbé di ngeen jëlat yeneen jeune yi nek dans la commune yu bokku tak li nga xamanteni ñoy liggé ci pavage bi mo taala waaw mo xax sama bir wax sax yaana xena dañ ma bayul xel neena tout ce qui est main d'œuvre local entreprise bi fi ndego jëlé bir kaf bir Fatick soit dañuy créer ben comité de recrutement soit mairie lay doon wala doon préfecture pour wone le commune defone bëggu ñu xajjal seen né ñi la wala ñi ku nekk naan man bokuma dañu jël ñi bay ñi xam nga mënu nga ci lool ñu né ah ñu dañu xol ñi ñoo gëna nangam mo doon jël né way bay ñi dañuy jël bir Fatick ñi fi liggéey parce aussi amul intérêt liguey bi Fatick investi un tel montant 4 milliards taw jeune Fatick gisun sen bop amul intérêt amul sens en fait boudé man Dakar la jogué en ñi fi liguey en ñen fi ñep bay wa Fatick
kon yaaka naane jël 4 milliards yi joxo wa Dakar mo gëna simple ñuko joxo Fatick normalement bu liggéey dëkk bi.